ñetteel bi jibril alayhi salaam wàcc fekk yoon sa sallam mu ne ko yaa muhammad yow muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun dundal loo mën a dund ci kaw suuf ak loo bëgg waaye bés dina ñëw di nga dee mu ne ko ñaareel bi wa ahbib man shi'ta fa innaka mufaariqu bëggal koo mën a bëgg ak loo mën a bëgg bés dina ñëw di nga teqaleeg lool di nga ko bàyyi ñetteel bi mu ne ko wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi liggéeyal defal loo bëgg ci liggéey jëfal loo bëgg ci liggéey bés dina ñëw dinañ la ko fay naam fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara ku jëf lu baax di nga ko gis ku jëf lu bon di nga ko gis kon ma ne kuy jëf na jëf ju baax na jëf-jëf ju baax jëf ju baax mooy jëf ju yàlla digle mooy jëf ju yonent sa sallam digle moom mooy jëf ju sahabatul kiram radiallahu anhum dégg jëfe ko loolu moom mooy jëf ju baax ñu moytu jëf ju bon ndax lépp loo jëf di nga ko gis xamuloo nag ban ci jëf yi moom mooy lay yóbbu aljanna ci yërmande yàlla waaye ban ci jëf yu bon yi moom mooy lay yóbbu safara ci maandu teg borom bi subhanahu wa taala kon moytul bàkkaar ni ngay moytoo poison ba sooy lekk booy ndékki booy añ wala booy reer wala loo mën a lekk loo mën naan ngay fexe ba poison du ci nekk ndax da lay lor xamal ni bàkkaar lu muy lor nit ki ca bàmmeelam yowmal qiyaama moo gën a rëy moo gën a doy waar moom moo gën a garaaw li nga xamante ni moom mooy poison ndax mbokk yi bàkkaar dafa doy waar nañu moytu bàkkaar day dagg sa digganteeg sa borom bàkkaar da lay soriloo yërmande yàlla bàkkaar da lay soriloo aljanna waaye bàkkaar da lay jegeloo safara da lay jegeloo mer borom subhaanahu wa taala kon jëfal jëf joo xamante ni jëf ju baax la moom mooy jëf ju xamante ni dafa tegu ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay digle lu baax ginnaaw ba nga ko jëfee waaye di tere lu bon ginnaaw ba nga ko bàyyee waaye ñaan yàlla na yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim waaye nga ñaan yàlla na yàlla may la ci athabaat nga sax ci ba ñuy dajeek borom subhaanahu wa taala ñoom xusnal xaatima waaye bokk ci waa aljanna kon wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi yàlla da lay fay yàlla du tooñ kenn wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid kuy jëf na jëf-jëf ju baax def leen lu baax jullit na def lu baax donte ni sax ñi nga nekkal duñu ay jullit donte ñi ay yéefar lañ donte ñi ay yahud lañ donte ñi ay juif wala chrétien lañ yàlla mu ne wafaalul xayra ya ayuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum wafaalul xayra laallakum tuflihun def leen lu baax kenn dem dugg na safara ndax lan mooy que ni def na lu ñaaw ci benn muus waaye nit dem na aljanna ndax dimbali na xaj kon yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñun ñëpp def leen lu baax fu ngeen mënta nekk waaye nga def ko te yàlla rek a tax bul xaar retour def ngir intérêt wala tam noon tastakthir defal rek te yàlla tax yal na yàlla sàmm ñu zahiran wa batinan wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira